yaa ngi nuyu ñëpp presse Diallo maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp nekk si dëkk Sosane waaw di nuyu tamit waa Pikine bu baax a baax rawatina tamit ñu ma àndal di nuyu promoteur yi Baye Ala Ndiaye di nuyu bu baax sama ménager Assise ak ñëpp ñu toog si plateau bi ñu la ak yéen ménager di sant ñëpp di gërëm ñëpp. am na solo yaakaar naa ne kon xam naa ne ay question dina am ndax gars yi te gars yi maîtriser nañ leen ñeen ñaar bu baax a baax a baax ku mel ni Mamadou Diouf maîtriser nañ leen ci wàllu dante ku mel ni moo daal tamit gasaali nga naka noonu kon defe naa ne ñuy def rek balaa ñoo sori mooy ginnaaw bu ñëwee léegi menacé ñu ber Ali ak Assise yaakaar naa ne fi mu nekk nii ber boobu yaa ngi nii taxaw mais lu am solo mooy daal bàyyi lii moom li bës doon développé léegi defe naa yow loolu la gis ba tax mu ñëw parce que lii vraiment lu rafet na quoi lii taaru bi organisation bi c'est magnifique kon nag defe naa ne làmb war na gën a mën a élevé mu jëm ci ni mu gën a kawe yàlla na ko yàlla def mais lu ci mën a xew daal comme père boo ñëw na taxaw ne suñu kilifa nañ ko bàyyi moom bu ko defee gaa yaa ngi ngeen am ñu posé bëri ay question ñaari baat lay doon muy gërëm ñëpp di sant yow di ñaan ñëpp jàmm ma bëgg ñu tàcc ma bàyyi jaay bu baax a baax a baax a baax dafa am lu ma taxaw Alaaji Baye Ndiaye Aliou Tigé may sa maam Abdou Aziz Ndiaye sa mag mooy sa baay Masata Ndiaye sa mag mooy sa baay baay barki Seydil Hadji Malick nii la rek ma mën a Aliou Tigé sa maam daf kaa jógee nii Bass Ndiaye jël jëlee moom nga gàcc ko ko ak dund jaar diggante Daya Mata Daya Ndiob Daya Dakar kër Sala Bata ba kër Seydil Bakar Si dëkk bu mu dem bu muy tëb ñu am ay xew kon Baye Ndiaye soo àndee mbooloo bi nga àndal suñu papa ñëw toog mënu couche teerement ak Ali doon champion boo xamante ni si kenn duñu ko wérante tey ñu tëgg combat bu mel nii man li ma jëkk a jaaxal ci Baye tey naa la ko bëgg a laaj nga wax ko Sénégal ñëpp xam ko kan moo lay inspiré ku lay xalaatal man loolu ma jaaxal la dëgër bii xam na ne am na combat bu rëy waaye presse bii xam na ne am na combat bu musul am ci àdduna kan moo la xalaatal amul lii maa jàmmal yàlla nga àggale yaay yàlla nga àggale yàlla séddu wii ci barke Seydi Hadji Malick ñun yow la ñu am yaay sumu sax dama ne woon lii pour ma koo bañ a wax kañ la gërëm la sant la ci digg àdduna bépp ñu xam ne Baye Ndiaye jàmbaar jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah di wax naa leen bu baax yaakaar naa ne bi mooy njëkk a ñëw waxu presse ñëwagul naa nekk ñëwagul ak suñu biir moo leen aani nga xam ne champion la bu ne def ko fi mu ne tubaab macha allah di leen di wax yëpp am kontaan ak mbégte xam ngeen ne ñaari mbër yi génération bu wuute la génération 2022 ak génération 2004 ndax da ngeen ñëw de 25 décembre 2004 la ñëw ci ndax daje Mansour Diop di mën a ko lan ko mu foofu ci stade bi ko mën a ñëw keroog moom defal ceeb bi wala grand combat ba presse premier combat le 30 janvier 2022 la ñëw ci ndax bu ñëwee ci ndax léegi yàggul mu daje benn ay mbokk dëkk mu jiitu moom presse muy premier combat mu am lu ko métti lool keroog bu mu daanoo siisu dama ne kii mbër lay doon parce que mbër bu am jot la ñu daan mu siisu def liggéey ba mu ñëwaatee dañu gis presse am beneen changement boo xamante ni bu doy waar boobu ba léegi kenn daanaka ko victoire yi am yëpp daf ko tegal kooku mooy dajeeg naa da ngay bëgg waaye cër mu ngi dajeeg tàmbalaan sa biir tubaab macha allah gars yi wax nañu lépp ñaari yoon ñu dégg mu jël te dañu koy remplacer diggante woon Modou Lo bi mu jël avertissement ak diggante woon Eumeu Sène bi Eumeu Sène di jël taat bi nga gis nga mu bëri ak moom jàllale la moom doon ka defetal kon naa ne keer numéro 2 taay bii mu am nii mën naa ne mu ngi koy war a am boo ci jëndee si la kon nga ne bëri na ku ne bëri naa naama bëri naa doon bëri naa tigi bi moom laa déggee numéro 2
waaye Prince moom itam kii mu am nii mu ngi doon am adversaire bu mel ni Lac de Guiers Prince jàppaloo yaa ngi koy doon am yaa ngi bëri pour nax lay bëri yaa ngi bëri koo xamante ni li muy def daf koy xam bu baax te daf koy calcul te yaakaar naa ne bu gisul lu leer naaj du leen te bëggoon na xeexal kon kooku daanaka la ci laaj waaye Prince daanaka boo xamante ni day xeex day bëri yoon boo xamante ni day soog kuy soog ak koo xamante ni ku naqari bëri la yooyu bu ñu dajee combat boo xamante ni combat bu neex la te combat bu doy waar la seen palmarès yi palmarès boo xamante ni kii def na loo xamante ni ci làmb ci ay moromam kenn doon ko am laa déglu Lac de Guiers Prince ni ki noonu liñ ci mën a wax bari na waaye nag li duuf ci naan bi xajja doomu ci jiw na saafara loolu bu ko ñëpp bokkee rek nañ koy ko leen waay maa ngi siyaare yëpp di leen déglu bu baax baax leen di déglu bu gën a yàlla salaamaaleykum. Alaaji sax ba ne borom Maroc Fadam 2 moom la ñuy woo mu ñëw fii borom tam lu rëy la ca Maroc ñu teg ko bu baax a baax a baax nga xam ne dégg naa bëgg na ay guddi mënul nelaw ndax kay day defal na lu ne équipe nationale macha allah pour ren lamb rek ñu mën a ne dafa ñu gis sax mooy sax pour wax ñu ñu ko xaar Fadam ñaari champion yooyu bëri muy Lac de Guiers 2 ak Prince ak yooyu ko baax a baax waaye am waaye xam nga damay ko jox Lac de Guiers asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di ñaan jàmm di nuyu sama gars yi nekk fii yëpp ba jàmm di nuyu ba jàmm ñaari grand champion li tax tey jii ñu war a tàccu Lac de Guiers numéro 2 mooy geste bi mu def tey jii dafa rëy mooy am na mbër yu wax yu mel ni moom te mosu doon nangoo may saaf benn xale bu mel ni fédération ñoom Prince kon tey jii moom bu fekkee ne daa nekk ay dynamique de victoire gis Prince nekk victoire moo tax bi jóg moom nangu koo may saaf kon Lac de Guiers numéro 2 dañ ko war a tàcc sàggal ko ñaaral ko ndax moom yéene na ay rakam te xam na ne xale yi ku leen mayu saaf ñoom ñu àgg kaw kon ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax di ko ñaanal sutura di félicité waat Prince ne ko nag wax dëgg yàlla ak nga fi bëri fi kii daan ak ndax Lac de Guiers numéro 2 tey jii bu fekkoon ne dañuy joxe drapeau arène sénégalaise kon Lac de Guiers bii lañ koy jox ndax mooy champion bu andi ci làmb ëpp nañ mooy ñu fépp fi mu war a def fii ñu koy defee te bëri na naan yëpp taw bëri naa ko mos a jëm naa ci làmb di félicité waat Baye Alla Ndiaye ci liggéey bi yaakaar naa ne moom nii rek la xam quoi liggéey la fa am te ñun ñu ànd ak moom soit am donc ci liggéey la ko xamee muy koo xam ne nii chaque jour ñëpp lay laaj sax di ko ñaanal jàmm bu baax am naa question pour Baye Alla Ndiaye am naa question pour ñaari bëri yaakaar naa ne Albourakh taxawal na 3 journées ngeen ba xaaral ma ñëw taxawal na 3 journées mu des ko benn bi ci des dañoo jot ay information ne Baye Alla Ndiaye déggoon na kaawu Siteu waaw déggoon nañu kaawu Siteu ndax Ama Baldé Siteu bokk na ci dal yi nga xam ne ni tey jii moom la Sénégal yëpp di xaar te Albourakh dafa téye Ama Baldé ci loxo te kaawu Siteu ñëpp nañ ci semaine bii nii ñu nekk nii dégg nga ak ménagère am dégg nga ñu ko gën a jege dégg nga ak Siteu ba Siteu la dafa am permas ndax information boobu ci diggante Ama Baldé Siteu bokk na ci combat yi nga xam ne nii mooy combat yi nga xam ne mën a amateur di rêvé ndax Albourakh pare na pour tëjee saison diggante Ama Baldé Siteu ñu doog a ñëw ci ñaar champion Baye Alla Ndiaye. xanaa bu dëgg dafa ñàkk balaa nga ñëw Sénégal waaw man Ama Baldé jot naa ko léegi fi ma toog moom laa doon wax affaire vidéo ba jot naa ko Lac de Guiers dañu ko leen mu jox ko benn waxtaan Ama moom suma frère la maa ngi ko nuyu foofu nekk bu baax a baax moom suma xarit la Siteu tamit comme li nga wax moom suma xarit la maa ngi waxtaan ak moom di waxtaan ak Père Max ak estafam bi ci combat ak Ama Baldé. waaw tey combat rek ñu ngi waxtaan moom ci combat ak Ama Baldé dañu laaj waaw ñu ngi waxtaan tey combat mais amuñu tombé d'accord incha allah le mois de juillet bu combat moo koy jiite ci quartier yi mais ndax mën nañoo jot tey jii amateur yi ñoo laaj ne
Albourakh bëgg nañ mu nekk sur ni combat wu Ama Baldé Siteu. waaw xam nañ ne yaa ngi négocier ak Siteu te Siteu bëgg na nga bëri ko Ama Baldé mu ngi seen loxo ndax combat bu tey jii mën nañoo jóg ne Albourakh bi bëgg na jël combat yi nga xam yaa ngi jox combat royal indil ñu combat bi yaa ngi jox yu journée boo xam ne bi ñu ko war a ñëw nga semaine bii di ñëw ndax tey jii combat boobu moom la ci Albourakh nekk na ni moom combat gën a populaire Sénégal yaa ngi xaar ci yow. yow daal combat empereur bi bëri quoi. waaw Siteu mooy empereur bi. waaw Siteu daal combat am Modou Lo mooy roi des arènes. waaw léegi combat empereur bi bëri. combat am dëgg la waaw defal ko ñaan rek sa baa di sëriñ. jërëjëf incha allah. loolu am na solo yaakaar naa ne mais sama deuxième question ci yow mooy Balla Gaye numéro 2 ci carrière am gis nañ ne Albourakh wax dëgg yàlla ndax Balla Gaye day Albourakh da koy bàyyi mu dellu def année blanche ci combat bi mën a préparer suñu mbéy mi ak lu mu nekk non Balla Gaye dina bëri ren. dina bëri ren incha allah. mu ngi jëlee entraînement mu ngi jëlee préparation. waaw moom nag ay mbiram dafa yi ko tëralee. ci wax ak pour ci def. mais ci kàttan yàlla incha allah dina bëri. loolu am na solo damay ñëw ci presse laay jékki dama ñëw ci Lac de Guiers 2 ndax ci carrière presse mos na di nekk adversaire bu mel ni Lac de Guiers ci côté xeex ci côté victoire ci côté bëre ci côté lépp ndax presse sa carrière ngay champion boo xam ne nii bu ñëwoon waa lamb ne presse nekk na roi des arènes ci wetu kenn nga am combat bu mel nii mosoo bëre champion mel ni Lac de Guiers numéro 2 sa carrière nga préparé ko biir bi combat bi ndax presse préparé wu la pour génn Sénégal préparé ci Lac de Guiers numéro 2 États-Unis wala France wala Italie wala fenn ci combat bi ndax combat bi bokk na ci combat yi nga xam ni dañuy gis presse boo xam ne nii dina nekk benn super lourd boo xam ne nii Lac de Guiers war ko doole war ko président war ko ndax presse combat bi ñu ngi xaar lu waaw Fane dégg naa la bu baax waaw man tey jii comme ma la sa jël maa nekk xale ay mag toog sama ginnaaw ak samay morom di sonn si man fépp fu ma ne foofu la rek foofu la ñu ko waree préparé fii dañ koy préparé bu ñu waree dem benn dañ koy dem mais lu daan def dañ koy gën a yokk te waroon nañ ci biir bës bu baax su mel ni bës bu côté waaw da ciy sonn bu baax a baax war nañ ko si lépp ak bës su jour waaw ak aussi nekk biir yëpp ñu ngi jàppale chaque jour. ban moo tax nga jël combat bi su ko Lac de Guiers ban moo la jox référence bu nga jël Lac de Guiers. Fane mën naa la am laa ko rek waaw amul lenn loo xam ne dama koy bañ si laa wala dama koy def lépp lu gars yi daa wala dama si ànd ak ñoom parce que maa bàyyi lépp ak lépp rek loolu la mais dama gis sa carrière champion yi nga liggéey dangaa xeex ak ñoom ñu jéggi Lac te Lac de Guiers numéro 2 am benn mbir bu mos a taxaw xeex moom presque combat bi doon nekk ci xaar. Fadam lu ma leen bëri lu ma si changé dara moom lay wax sa diggante Lac de Guiers. kuy laa dégg yàlla man ma ne xale bu ndaw ñoo pigil di yeewoo di maaraay kon amul benn mbër bu may bàyyi xel su ma leen déggee sa tàkk la dëgg yàlla suñu bëree moom la jëlee bëree ñu jot a bëri moom si ñoom la jëlee xale bu ndaw laa maa ngi yor yaakaar moom xam nga Lac de Guiers numéro 2 gars yi ñu déglu tere ndax peut-être dafa xam ne carrière bu daaw Lac de Guiers dafa waaye Lac de Guiers numéro 2 li ma lay laaj mbër moomu sax yàlla ñëw na waaye bu dimanche jeexee la nga waxoon gars yi dañ ci delluwaat gis nga li nga xam ne bii wax ne lañ lim la man sax dépassé na ma ko wax bi nga déggee li presque at yi ngeen ci ngir di presse dana ko jàngate. mais loolu la moom dafa am xam nga lamb dafa nekk li nga xamante ne lii moo ko gën a neexal lii moo ko gën a jaay moom sama wàll la. Lac de Guiers xale maa ngi ñëw maa ngi ñëw da koy neexal. non bàyyi ma ñëw ba pare c'est le moment là boo ci toogee nii day am fu mu jëlee jeunesse ñu bañ a toogee di leen mën a def bu ci toogee ñu leen mën a wane suñu bopp mais nag yàlla dafa def nag ci muy daje man dama yaakaar ne est-ce que xam nga ci muy daje tànn da nga jàpp ne presque xamul bu la xamoon. non ma xamul ma jël sax presque Lac de Guiers ne ko xamul doo ko jël. la dëgg yàlla damay xaar boo teg sama bët amul yow yaa ngi lay téye bu ma teg sama bët
lay waxee waxaat na ko si biir kii bi waxaat na ko. la dëgg yàlla gis ne presse dafa yëg boppam ci sa diggante ak ni la dëgg mel ak fi la dëgg toll ak ni nga mel ni nga nekk champion boo déggee xale bu la ñemee nii ne moom tàgg kanam mu fekk ci ginnaaw ak ni la dëgg mel ni ci biir géew ci wàllu xel ak bëri noo ko jàngale waaw mais bu duggee ci biir géew bi dina ko def. da ngaa jàpp ne presse bi li mu wax ni bu duggee ci géew bi du ko def. la dëgg nga dégg xale bi ne tàgg bu fekkee bu kanam bu fekk ci ginnaaw ci wàllu xeex ak ñi la dëgg mel ci xeex ak bëri bu fekkee ne presse suul ay tàggam jàkkaarloo ak yow fan nga xaw ma yow yaa ngi xam ne suul ay tàggam. man maa gën a xam ne presse bi suul ay tàggam. presse la dëgg nee na du suuf si ñàkk jëflante na. Fadam ba ma dalee bëgg ma tey. musuma arrière suñu woon ak avertissement bu ñu daanee bu lay daanee service bi laay tàmm day rëbb force day jaaxaan. champion naan la da ngay nangul. waaw mais duñu ba duñu ko bàyyi si dara ñun ay doomu Pikine lañu. loolu dinaa laaj ci doomu ko toog ni kon loolu dina la laaj. mais bu ñu Pikine yàgg fa ay champion yu faroo fenn yow. dugg na Pikine am fekk na champion fu daal tey jii combat bi loolu ci wax Pikine combat bi lay jël nii lan nga ci wax Pikine en général Eumeu Sène Boy Niang Ama Baldé Sokh lan ngay wax ak seen Pikine lan nga leen doon ci combat bi lay jël. waaw Pikine ñoo tax mooy bëre waaw ñoo tax mooy bëre di leen bëre waaye di leen entraîné si lépp ndax damaa bëgg yóbbu drapeau si kaw baaw di bëre waaye jàmbaari ne sama ginnaaw baax lu ne la ñu des si man anañ yàlla yóbbu si bis rek jàmm salaam. lan la yëpp boo comme tey jii nga dégg espoir bu mel ni presse mu wax tey jii kàddu yi tey xamal nga ma ne ma li mu lay wax nii ak li muy def ci biir géew du benn bu fekkee ne presse dafa dégg kàddu yi suñu ay tàggam pour jëmale rek la ngeen doon lan la ci làmb mën a ngay. waaw dégg naa kàddu bu baax a baax dañ koy rafetlu mooy li ma wax léegi léegi da ngay toll ci biir il faut que wane sa bopp dama koy nangu rawatina membre de respect benn yoon nga wax bu rafetee rek ñi sama première naissance dama gi muy wax nii dañ ko koy nangu mais déggoo ko wax man bu ñu duggee ci biir déggoo moom koy fàtte. léegi lu ma koy fàtte. dama gis nga aay ci génération yi da ngay aay ci ñoom. non c'est pas question de wax ci génération bi mais génération bi rek damay am mbir damay ko changé waaw surtout moom bii ah parce que pour nga combat bi taxaw na mais chaque jour que nga def boo déggee waxoon rek yow sax da ngay am envie sax may ko yaa ngi dégg mën nga parce que dara moom mais dafa am ñoo xamante ne bu ñu communiqué sax bu ñu waxee rek doo am envie sax may leen sens yaa ngi dégg mais moom comme yàlla def na nag wax ñëpp jaar na yoon am nañu envie may ko sens te dama la ba fu muy mën ma dugg ñu déglu lépp lu mu koy fàtte. dinañ ci ñëwaat yaakaar naa ne loolu am na solo ñu ngi leen di nuyu yéen ñi toog ñëpp ci bopp média bi gën a jëf lool di félicité waat Baye Alé Ndiaye bi tax ma koy félicité chaque jour mooy nit bu la defee noo war a mel saa yi taxawee ci ay béréb la war a def lu war a mel Baye Ndiaye xeebu yu mu màgg ndax man su ma taxawee fii màgg mu daanaka benn la fi mu ñu teg ci wàllu liggéey ci wàllu conseil doomu aadama bu lay yéene nga mel ni moom da nga ko war a jàppee ko kenn te Baye Ndiaye ni moom di fis yeneen promoteur bu mel ni Mansour Ba nii ñu Baye Ndiaye def noonu la ñu def ci wàllu liggéey di ko nuyu baax di ko ñaanal jàmm mais Baye dama bëgg ngeen xam ne amul kenn kuy ànd ak moom di jël ginnaaw ñun bi ñu dalee ànd ak moom léegi ci wàllu média day woo sponsor na ko jàppale ñu kii bëri na sponsor yi ñuy liggéey ñu liggéey ak moom la ñu am ci sponsor yi moom la ndax moom la sponsor yi wóolu moom moo am ay produits mais day jël sponsor yi ko boole ci wàllu liggéey lépp sponsor jël ay millions di ko fay ñun nag fi ñu taxaw dem lañ taxaw tey nekkul lamb yi dañuy ko waaye ñu fay ci liggéey ndax liggéey li ngeen yor nii fu lamb ak yéen il faut ñu gën a xool ay valeur gën a xool communication bi gën a xool kàddu yi gën a xool melokaan yi ndax lii mën nañoo yor ci ak mën nañoo